السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. daanaka mënoon nañu yem foofu imaam ñu ngi lay nuyu yaag say maamoom suma nijaay Aliw maa ngi lay nuyu yaag sa doom yi nga xam ne yaakaar naa ne dañ ma ñi dal tey maa ngi nuyu mbooloo mi yépp Sëriñ Muxtaar Sarr li ngeen bëgg ci diina ji te diina mantu taxaw te alxuraan amul kon yal na leen yàlla dimbale ci li ngeen bëgg bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni yaay wax na ko léegi ñi nga xam ne ñooy mag ñi am na xam nañ ba pare li ñu dëgg man nag mooy gune yi lañ bëgg ñoome ñu teg seen tànk yi ba mag ñi tegoon seen tànk yi ndax it bu dee addis ba soo ko seetloo taalibe ba la njëkk a wax man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ta'allama kon taalibe bi la njëkk a wax waaye ba ñu demee it ci alxuraan ba it taalibe bi la njëkk a wax fas'alu ahla zikri kon képp kuy aar diina foo nekk yenn la yàlla xaar képp ku bëgg a daane diina foo mën a nekk yenn la yàlla daane du ñun ñoo ko wax yàlla moo ko wax yonent bi wax ko boroom xam-xam yi wax ko ñun amuñ loo may alquran te it ngeen baal ma ndax yi fi gàtt na lool waaye dafa mel ni li ngeen njëkk ko wax rek loolu doy na Sëriñ Muxtaar daanaka li ma bëggoon a wax waxaaleel nga ma ko waaye nañ góorgóorlu ci mbir mii kenn ku nekk def ni mbir mi sa mbir la waaye ku yaacaaral ne man bokkuma ci yëgal ne lu yàqu yaa ko yàq lu yàqu rek yaa ko yàq mbaa ñi yàq sax yaa leen gën a yàq te day am baat yoo xam ne su ko borom tuddee ko ne mu ngay jaay ngóore il fekk mu ngay yàq daara ñun moom lañ am nañ jàpp ci daara li ma wax léegi sàcc ba mu demee ci jàkka ja sàcc ma la nam wasifa ma ñépp naan kii dee moo bon waaje yu fu wax ne nag mu ngi ci ngóora ne man de c'était wecc man mi nga xam ne daaw ba ne dugguma ci jàkka ji kooku kay sàcc baa ko gën yow itam bu ñu waxee mbiram daara nga ne man lu ma ci do yow kay ñi yàq daara yaa leen gën a yàq daara te gis nañ ci téereb Cheikh Omar Foutiyou bu ñuy wax taskiratu mustarsidiina wa falaahu taalibiin su ma fàttiwul yaakaar naa 200 wëy ak juróom-ñeenti wëy la ko wëy waaye wenn wëy rek laa ci am soxla ci mujj ga ba mu ko paree 3 wëy la ci teg téere ba jeex maa afsada diina siwal muluki wal ulamaa suu'i bil ufuki diina ji dara yàqu ko la mooy buur yi dara yàqu ko lu dul buur yi Cheikh Omar Fouti yoo ko wax nag mu ngi ko wax ci téere bu ñëw mustarsidiin waaw ak lan wal ulamaa suu'i bil ufuki koo xam ne yow ñàkkaa xam du la tere wax mbaa la nga wax dara tegu ci yoon dara jubu ca baaxut man de waxuma sax mbiram diina ji waxuma sax mbiram alquran ngeen baal ma rek mu nettali fi tuuti benn mag mu baax moo xam ne ñun suñu gox bi suñ saar am na fi mag mu baax la ñu ngi doon wax maam Paate Atta mu ngi santoon kat dëkk Xodor ba buur ba waxee nag ne lii nga xam ne moo wër Kaffrine kenn dootu fi def adra kenn du fi wasifa kenn dootu def adra juma sëriñ baa ngi bàyyeekoo ci jàkka ji suba gi di ko fekk ndawil buur yaa ngi ci kër gi yore seeni ngànnaay mu xam ne moom amul ngànnaay lu mu xeexee muy la ma xamal leen ne
bépp réew moo xam ne duñ fa wasifa duñ fa def xadara jumaa man Paate Kaman génn naa ma réew xenu ay bagaasam jëm Gàmbi juróom-ñetti fan la dox di indoo ko fanaan ba àgg dëkk bu ñuy wax kaata ba xam ngeen ci dara kooku waxuma mbiram alxuraan de tariixa laa te xam ngeen ne tariixa bi ci alxuraan ji lay amee waaw kooku nag góor googu def jëf ju rëy jooju nde bëgg a taxawal tariixa bi te tariixa ba nga amee ci alxuraan yow ñu songa alxuraan nga ne yaa ci yàccaaral kon boo ne maa ngi ci tariixa bi wala maa ngi bëgg a defee tariixa bi dafa wuloo tariixa mantu am mukk te duur alxuraan ndax tariixa bi ñu ngi ko ràbb ci alxuraan ak tariixa bu mu mën a doon nag ñu ngi ko ràbb ci alxuraan kon ñun alxuraan lañu am alxuraan lañu am nañ teye alxuraan yal na yàlla kattanal képp koo xam ne jog na bëgg dimbale alxuraan yàlla dimbale la yal na yàlla nasaxal képp koo xam ne jog nga bëgg a suufal alxuraan yal na yàlla nasaxal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk juróomi minute la war a wax xam naa sax boo sàgganee rab romb naa juróomi minute waaye maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu